yonent bi alayhi salaam xam ngeen ne ni ko imaam Malik nettalee ci Muwatta mujj gi mas naa bis mu siyaare ji dañuy wax baqiya ay armeel la ba mu génnee saxaaba yépp taxaw dafa wax ne wadittu law laqiitu ixwaani mooy aka neexoon ma gis sama mbokk ya saxaaba yi ne ko awalas naa ixwaanaka xanaa ñun ñooy sa mbokk yi mu ne ko déet mooy leen déet yéen samay saxaaba ngeen waaye samay mbokk yi ñoom qawmun yatuuna fi axiri zamaani amanu bi walam yaraw ni sama mbokk yi dëgg-dëgg axiru zaman lañuy ñëw dañ maa gëm te gisuñu ma daal di wax ne kenn ci ñoom am na riwaaya boo xam ne wax ne kenn ci ñoom day toll ak juróom-ñaar fukk ci yéen ñu wax ne Seydina Omar moo ko wax ne ko xanaa juróom-ñaar fukk ci jamono ñam jamonoon teel mën leen déedéet juróom-ñaar fukk ci yéen saxaaba yi lay tollal kenn ci ñoom ndax antum tajiduuna ala alxaqi awaanan wa hum laa yajiduuna yéen da ngeen a taseeg man ma di leen jàppale sama barke nekk fi ma di leen dimbali da ngeen a am ci ndimbal ci dëgg te ñoom jamono yi ñuy taseel duñu am ndimbal kenn du leen dimbali teg leen foofu seen baram ngeen xool kan moo fi koo xam ni amul ndimbal te lim def lépp ay noon di ko kii ngir da nga am yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na beneen xadis boo xam ni itam imaam Muslim moo ko nettali ak imaam Ahmad ak Ibnu Hibbaan ñu wax ne Seydina Muhammad dafa mas a wax ne min ashaddi ummati lii xubban naasun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi xadis bu wér boo xam ne yonent bi daa wax ne sama xeet wi ñi ma ci gën a bëgg sama ginnaaw la ñuy ñëw ne am na ci yawaddu ahaduhum mooy kenn ci ñoom dana ne siiw maanaam buñ nekkoon nga joxe sa alal jëpp ak sa waa kër yëpp te nga gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom mu nangoo joxe alalam jëpp ak waa këram ak léppam ngir teg bër yonente bi alayhi salaatu wasalaam man nag kooku kenn laa xam muy Cheikh Ahmadou Bamba laa gis mu wax ne yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil il biladi dahaban Sëñ Tuubaa laa gis mu wax ne maanaam suuf sépp buñ ko tegle woon ak alal mi ngi mel ne jumaa ji masalan ñu teg fii ay kayiti 10 000 rek ci misaal ba mu fees ca kaw loolu ñu def ko jumaa ji def ko dëkk bi def ko réew mi def ko Afrique def ko continent yépp ba adduna sépp daj ne dem siyaare dëkkub Seydina Muhammad ne moom gën a lool kooku kon alalam jëpp gis yonte bee ko gënal yémut ci loolu dafa wax ne dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu mooy sama njaboot ak sama dereti bopp ak sama lépp ak njot laa ko def ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëmul ci loolu danaa wax yonte bi ne ko yow jébbal naa la sama lépp laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawida mooy samay kër sama bërëb yi ma dëkk sama lépp lu ma am daal jox naa la ko addiya alayhi salaatu wasalaam danaa wax ne itam laka lisaani ma al jinaani ba sama làmmiñ ak sama xol bi yëpp jox naa la ko